dañu maa sàkku dañu maa siif d'accord nañ dem procès Ousmane Sonko wax na waxi procès boobu ba léegi demoo procès dem ci tubaab bi ñu jox la micro bi ngay wax ñu monté la ne la waxal lii waxal lee tubaab bi wax leen ko lii laaj leen ko lii ñu bind lépp def na ba mu baax waaye ñoom lan moo leen tey jël Adji Sarr teg ko ci kaw télé bi di ko poser question scénario bañ fi tegoon ak Dame Dieng leeral ñu teg ko daan Adji Sarr en direct ma leen yéen a mën a fen Adji Sarr en direct Adji Sarr fu ma sa nekk en direct ngeen copier collé dagg fii daal di bës ci bouton direct bi daal di teg na Adji Sarr en direct mu mel ne direct fekk dañuy fen de micro yee génn ak yëpp génn mën leen Adji Sarr en direct loolu mën leen ko am ci Adji Sarr direct bis bu ngeen ko dégg bis bu ngeen ko defee direct de Adji Sarr bis bu ñu ko ñoom xam nañ Adji Sarr de Adji leen gën a mere fuuf Adji dafa sonn da leen a mere bis bu ñu ko tegee ci benn télé wala ci benn rajo def ko direct Adji ca direct ba lay taxaw wax yàq leen loo xam ne ñoom Adji ñoom la gën a mere Sonko xanaa xamul loolu ñoom ñu def complot bi Adji ñoom la gën a mere Sonko bis bu ñu jëlee Adji Sarr ba teg ko ci benn télé wala ci benn rajo ne ko Adji waxal direct Sénégalais yëpp dégg nga xam ne du loo xam ne démb lañ ko wax di ko tegaat tey ak yooyu waaye day def direct comme nii may def mu nekk direct billahi Adji Sarr dana fa génn wax dana yàq Macky Sall loo xam nag Mamour Diallo ñoom ñëpp lay tojal ñoom la gën a mere Sonko dañ ko dugal ci loo xam ne fi mu toll nii àddunaam yëpp a yàqu dañ koo jekku nag jekkuwu leen waaye bis bu leen jekkoo bañ teg ko ci télé bi wala ci rajo bi nañ ko def seen junni milliards xel mayu leen ñu teg Adji Sarr naan ko waxal direct ak sénégalais yi ñeme wuñ ko nañu ko def duñu ko def mukk léegi laxas ngeen affaire bi ba affaire bi lëj sénégalais yi kenn gëmu leen africains yi kenn gëmu leen tubaab bi ñoom xamuñu kuy Sonko ki koy Adji Sarr seen yoon nekku ci toppatoo wuñ leen bataille de l'opinion bi ñàkk ngeen ko di ngeen ñàkk bataille juridique bi parce que amu leen dëgg on a toutes les preuves que da ngeen di fen complot ngeen def moo tax nanguwu leen dem procès léegi li ngeen bëgg mooy aj dossier bi du mas a am procès bàyyi ko fa téye passeport Ousmane Sonko foofu nag laay profité passeport Ousmane Sonko na ngeen ko jox passeport nu mu gën a gaawee foofu laa leen di woo yéen tous les patriotes du monde yéen patriotes yi nekk ci dossier bi yëpp ñu taxaw ñun ñëpp tem rapidement balaa mois de mars bi jeex passeport Ousmane Sonko na génn ci nii wala ci naa waaye passeport Ndeye Khady Ndiaye na génn ci nii wala ci naa foofu laa leen di woo yéen ñëpp combat bi foofu la nekk nañu taxaw génn bu ko laajee exiger ñu jox Ousmane Sonko passeport wala ñu atte ko ni mu gën a gaawee nañu ko atte ñu mu gën a gaawee parce que enquête amatu fi l'enquête est terminée def nañ seen i enquête préliminaire au niveau de la gendarmerie enquête bi génn na procès verbal def nañu juge d'instruction bi def na mi ngi def ay enquête am xam na li nekk ci dossier bi yëpp le juge d'instruction bi yor dossier bi def na ay enquête am xam na li nekk ci dossier bi yëpp nañu jàpp date pour procès bu ñu ko deful nañ jox Ousmane Sonko passeport am parce que Sonko amul jot amul temps mois de mars bi mois d'avril au plus tard na passeport Ousmane Sonko génn na passeport Ndeye Khady Ndiaye génn par ci nii na wala ci ne ci justice wala ci force loolu mooy combat bi léegi projet bi ñu am ñoom mooy projet bi ñu am mooy faire disparaître Adji Sarr fexe ba Adji Sarr na mëy kenn du ko gisati kenn du ko déggati kenn du xamante ci lu mu nekk pour lan pour procès bañ a am ndax tant que Adji Sarr mi ngi wax ñu koy dégg tant que mi ngi ci réew mi mënuñoo ñàkk tenir procès bi te ñoom bëgguñu ko tenir parce que procès bi su amee ñoom ñëpp seen fen yi day feeñ te Ousmane Sonko dina leen jekku te su boobaa ñoom seen àdduna mooy tukki ndax ñoom li ñu luubal ci réew mi ci alal li ñu rey ci ay nit ci réew mi li ñu jaay ci cocaïne nekk drogue ci réew mi yëpp ñu xam ko ñun ne pat toog jàpp parce que ñu koy seqal ci biir état bi ñoo am ay patriotes yoo xam ne ñi ngi consigner lépp lu Macky Sall def ci état bi ay nit xam nañ ko ñi ngi yor kayit yi ñi ngi yor preuve yi ñi ngi toog ne pat jàpp seen njàmbur di xaar bis parce que bis dina ñëw ñoom ñëpp ñu folliku ñu teg lépp ci ko taabal ñoom xam nañ loolu moo tax ñu bëgg a faagaagal Ousmane Sonko te du sotti te bu ñu demee procès Sonko day am dëgg ci kaw mais ñoom xam nañ du ñu dem procès mukk jamais léegi nag comme du ñu dem procès du ñu dem ci attekaay ba li ñu bëgg mooy léegi daal di jël Adji Sarr mu réeral Adji Sarr la ñu bëgg léegi nga xam ne kenn dootul xam fu Adji Sarr nekk ñu naan ana Adji Sarr indi Adji Sarr ana Adji Sarr fu mu nekk ñoom ñi nga xam ne ñooy fexe ba Adji Sarr réer ci jaww ji ba kenn dootul xam fu mu nekk ñoom ñooy génnaat taxaw ne procès bi mënuñu ko amal atte bi mënut a am ndax Adji Sarr kat xamuñu fu mu nekk daf ñëw rek ci ñu ngi koy wër ñoom ñoo ko def de toog ci télé yi taxaw di wax dem ci rajo yi def ay avis de recherche joxe turu Adji Sarr ci aéroport yi joxe ko fépp ñoom ñi nga xam ne ñooy tulli ñoom ñooy mbalax de ils vont faire disparaître Adji Sarr ñaari façon disparition moo am waxoon naa ko ci live yi ñi may suivre tout am na ñoo xam ne ñi ngi may suivre tout le temps di capter ñi may suivre di capter laa wax de benn bi mooy dañ koy jéem a rey ko suul ko te kenn du xam fu mu nekk kenn du xam ku ko rey ñëpp di ko wër ñu ne gisuñu Adji Sarr
Sonko jóg ne taxaw jox leen ma sama passeport ñu ne ko mënuñu laa jox sa passeport parce que il faut ñu atte la Sonko ne leen atte leen ma ñu ne ko mënuñu laa atte parce que Adji Sarr kat xamatuñu fu mu ne moo tax Adji Sarr ne man ak sama ay tante maa dëkk sama tante laa dëkkal xaw ma loolu wax jooju bu leen ko bàyyi mu jàll de loolu amul de Adji Sarr dëkkul ak benn mbokkam gis nga bu ëllëgee bu ñu ko reyee dañ naan Adji Sarr ay mbokkam ñoo ko rey ñoom dañ ko rey ba noppi nag takkal ay mbokkam wala ñu accuser ay nit ne ñoo rey Adji Sarr di ko wër nag fekk ñoom ñoo ko rey ngir lan ngir bañ procès bi am dañ koy rey ba noppi am ñu ko takkal moo tax ñu ci biir interview bi ñu ne Adji Sarr bi ñu ko laajee mu ne maag samay mbokk dëkk loolu ñoom ñoo ko wax loo Adji Sarr dëkkul ak benn mbokkam lii man ma laan koy wax tey dëkkul ak benn tantam ñoom ñoo koy garder ay agent wu BMS ñooy garder Adji Sarr ay service secret ñooy garder Adji Sarr fu Adji Sarr nekk xam nañ ko buy dugg ci douche wax ñu ngi koy surveiller Adji Sarr mi ngi seen loxo nekkul ci benn loxo benn mbokkam loolu ñoom ñoo ko monté pour bu ëllëgee bu ñu ko reyee taxal ay mbokki Adji Sarr léegi naa ko man maag sama benn tantaak Mbàkke yéen mbokki Adji Sarr laay wax maa ngi wat ci yàlla ne bu ngeen jëliwul Adji Sarr wala ngeen jóg fipp contre état bi ñu jox leen seen doom ñoom daañu rey Adji Sarr ba noppi taxal leen na yéen a ko rey jàpp leen yéen mbokki Adji Sarr tëj ci kaso bi ngir lan ngir bañ procès bi am atte bi dong la ñu bañ mu am benn loolu mooy seen plan A rey Adji Sarr takkal ay mbokkam na ñoo ko rey ndax Adji Sarr newoon na mook tantaam ñoo dëkk ci interview France 24 ba dégg nga de Adji Sarr nee na mook tantaam a dëkk xaw ma ak ay mbokkam day fen de loolu ñoo ko forcé mu wax ko waaye Adji Sarr si boppam xam na ne dëkkul ak benn mbokkam day fen loolu mooy plan biñ lal pour bañ atte bi am te atte bi su boobaa dañ koy teg ci ne mënuñoo atte ndax ki taxaw ne dañ maa sàkku kooku nekkatu fi gisuñu ko Ousmane ne leen déet da ngeen may atte ñu ne ko mënuñu laa atte jox ma sama passeport ñu ne ko mënuñu la koo jox waaye léegi su ngeen ma mënta atte léegi nu ñuy def ñi ngi wër Adji Sarr il faut nga taxaw xaar ba ñu gis Adji Sarr pour man laa atte fekk Adji Sarr dee na bu yàgg ba ñu suul ko kenn xamul fu mu nekk ba noppi nañu jàpp ay mbokkam tëj leen ne leen yéen fu Adji Sarr dugg fu ngeen nekk ubbi beneen dossier tardel Ousmane Sonko loolu mooy seen projet numéro 1 kooku mooy plan A bi mooy seen xalaat bu njëkk seen ñaareelu xalaat bi mooy seen plan B bi mooy génne Adji Sarr Sénégal yóbbu ko ci bitim réew suñ ko yóbboo bitim réew soppi Adji Sarr def ko góor def ko transsexuel utal ko awra góor opéré kanam gi utal ko passeport bu bees utal ko këyit yu bees soppi Adji Sarr ba yéen ñii di ma wax nii bu leen Adji Sarr romb du ngeen ko xàmmeeti est-ce que yéen a ngi may déglu dañoo bëgg ni ñu génnee Karim Wade 3 heures du matin Sénégal gépp di nelaw ñu fëkk Karim Wade génne ko te kenn yëgul utal ko passeport génne ko Adji Sarr dañ ko dara génne Sénégal ci passeport boo xam ne du nekk passeport du sénégalais passeport beneen réew lay nekk ñu fay ci xaalis ñu defal ko Adji Sarr bu génnee nekk ci tur woowu ñu utal ko beneen tur mu génn Sénégal dem ci bitim réew ñu soppi kanamam soppi turam soppi yaramam soppi léppam di ko jox ay hormones yoo xam ne c'est des hormones yoo xam ne day soppi yaramam def ko yaramu góor soppi ko ba nga xam ne Adji Sarr bu la romboon tey doo xam ne kii Adji Sarr la projet boobu la ñu am pour génn Adji Sarr faire disparaître Adji Sarr dans la nature mu nekk Europe ñu jox ko ay biens muy dundam du tegati sànkam Sénégal daa iman tant que ñoom ñu ngi fa su ko defee ne ñu taxaw ne projet bi mënut a continuer parce que Adji Sarr xamuñu fu mu nekk Adji Sarr dafa réer avis de recherche pour chercher Adji Sarr li may wax nag maa ngi koy wax am ñu ree mais xamu leen li may wax parce que ça vous fait drôle parce que ñu ci bari ay lapato lañ xamuñu fu àdduna bi toll xamuñu fu transgenre yi les transgenres nga nekk jigéen ba yàgg nga nekk góor ba yàgg nga nekk jigéen parce que amu leen xam-xam boobu xamu leen li may wax am na ñoo xam ne li may wax dañ jàpp na ay léebo na ki lippoon na ndeysaan xamuñu lu xew ñoom li ma leen di wax lu leer naññi la plan A bi mooy seen pexe bu njëkk mooy rey Adji Sarr buñ ko mënta rey ñu génne ko Sénégal mooy seen pexe ñaareelu pexe mooy plan B bi fexe ba génne ko soppi ko ba nga xam ne même bu ñu ko deful góor dañ ko def jigéen joo xam ne dañ koy soppi yàq kanam gi defaraat ko def chirurgie loolu am na chirurgie esthétique dañ koy defaraat yëpp soppi ko ba nga xam ne fii yéen ñi nekk ci dëkk tubaab bés bu nekk ngeen gis jigéen joo xam ne ku leen ne kii góor la ngeen weddi ko wala ngeen gis góor boo xam ne ku leen ne kii wala ngeen gis góor boo xam ne ku leen ne kii jigéen da ngeen weddi ko yéen ñi nekk ci dëkk tubaab bi bés bu nekk ngeen gis ay transgenre ay transsexuel bés bu nekk nga dajeeg nit koo xam ne da nga jàpp ne góor la fekk jigéen la wala nga jàpp ne jigéen la fekk góor la dañ ko transformé soppi ko dañ koy soppi chirurgicalement waaye di ko jox ay hormones yoo xam ne dafay transformé koram ay garab ay médicaments yoo xam ne boo koy naan fii ak 6 mois 1 an boo koy naan
sa yaram bi bu fekkante ne yaramu góor la day nekk yaramu jigéen bu fekkante ne yaramu jigéen la day nekk yaramu góor loolu tubaab yi weesu nañ foofu lañ jëm ak Adji Sarr buñ ko mënta rey waaw loolu lépp pour pouvoir yéen xamu leen ñii pouvoir bi li leen jaral de yéen ñi nekk ci bopp nguur gi dañoo for nguur gi dañ koo for fasuñu ko yéene bàyyi ñii pouvoir bi jaral na leen lu ne dañuy rey nit ku mën a posone Ndeye Khady Ndiaye pour mu dee rey benn doomam ci ñaari seexam rey ko ba mu dee ku mën a def loolu Moussa Fall nekk ca kaw ànd ak Mamour Diallo ñu teg seen i dil ak ñoom Boun Abdallah Dionne ak ñoom Dior Diagne def seen i complot pour rey ñii yàgg nañu rey de ñii li ñu rey ci ay nit te ngeen a xam nu mu toll ngeen naan def pouvoir yéen du ngeen ay nit yéen xamu leen ñi ngeen seqal de yéen yéen a leen jàppee ay nit ak ay nit ñu gëm yàlla toppatoo wuñu yàlla ak yonent bi gëmuñu àllaaxira dañuy rey nit ngir pouvoir xamu leen ñi ngeen seqal ça s'appelle travesti voilà lu ngeen foog travesti yu bari ay nit lañ yoo xam ne dañ leen di recherché dañuy nekk dans la drogue dans la mafia wala ñu def deal bu rëy jël ci seen i millions wala seen i xaalis dem changé seen i kanam changé seen lépp def travesti dootoo leen xàmmee te leen passeport te leen ay dëkku jàmbur tout ça ñu héberger leen ça c'est loolu yéen da ngeen a xamul rek papay Adji Sarr mooy fi dégg muy wax mbokki Adji Sarr bu ngeen demul foqati seen doom ut ay avocat exige ñu jox leen parce que damaa xamul sax nag damaa xamul ci dëgg-dëgg man xawma nga ne dañ laa sàkku ci salon lañ la sàkkoo ba noppi yow dëkkoo sa kër ndey dëkkoo sa kër bàyyi nga dem ñoom ñoo man daal waru naa quoi man daal état xanaa waay bokkul ma état ba leen doomu jàmbur ji waaye mu leen di bàyyi Adji Sarr sax moom fu mu jëlee xaalis bu mu fayee ay RFI ki France 24 ki Adji Sarr moom man yi Adji Sarr mi affronté na de man yéen seen dil bi moo setul Macky Sall sa dil bi setul di fen loo Adji Sarr naan sama mbokk laa dëkkal ak uma xaalis bu ma lekk ak ay association ñoo may dimbali ba noppee nga ne nongu ca kaw RFI France 24 ki dégg nga maam man daal yéen seen fen yi daal xam naa daal yàlla daal moo dul nit rek seen fen yi moo jubul li ngeen di fen bii dafa jëm penku bii jëm sow Adji Sarr ngeen koy fen loo te fen yi jugul bu ngeen ma yéen daal da ngeen maa waroon a woo sax ma di leen teg ci plan da ngeen maa waroon a jël man teg leen ci ligne parce que seen fen yi ci dëgg jubul Adji Sarr nee na amul lu mu lekk dañ koy dimbali Adji Sarr nee na justice bi gëmu ko Adji Sarr nee na dafa bëgg a dem bitim réew après ñëwaat Adji Sarr nee na mook tantam ñoo dëkk buy saw sax day tiit Adji Sarr nee na bi Ousmane Sonko faloo daf koo metti lool xam waa loolu lépp na yéen jël leen ko ngeen teg ko ci ko taabal ji ba xam fu mu leen jëmee maanaam ñii complot ñoo mënta complot yàlla moo leen weer ay baadoolo lañu ay fàqmaan lañu yoo xam ne dañoo for état te amuñu xel xamuñu état du caaxaan